seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim mbokk yu tedd yi di seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel te di leen balu ak di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit du yokk ñaan yàlla mu may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Cheikh al Khadim mu liggéey ko bis ñi ki tey nag nii ngeen ko gisee di aljuma fanweeri fan ak benn ci weeru mars 2023 yemoo ak juróom-ñeenti fan ci weeru koor atum 1444 hijriya ñoo ngi fii ci Mbàkke Bawal ci béréb boo xamee ni démb am na lu ñu ko xamee woon tey bi mu tàbbee ci loxoy Serigne Touba ñu am lu ñu ko xamee béréb boo xamee ni démb ci Mbàkke Bawal ñoo ngi ko xamee woon stade bu Mbàkke Bawal bu ñu waxee stade nag kenn ku nekk xam na la ñu fay jëf béréb boobee ci kàttanu yàlla di dox ba tàbbi ci loxoy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacké ñu koy ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram Serigne Cheikh ku ne xam na ni liggéeyam mooy daara Serigne Cheikh ku ne xam na ni liggéeyam mooy jaamu yàlla Serigne Cheikh ku ne xam na ni liggéeyam mooy teg tànkam bu sell ba fa ko waajuram bu sell wa Serigne Salihu Mbacké tegan muy boole liggéey ak jaamu yàlla di tarbiya ndaw ñi béréb boobu day lu nekk mën na ko cee am muy béréb bii ngeen jàkkaarloo lu nekk mën na ko fee def ci lu ko jural am koom waaye mun sama lépp dama koy delloo yàlla sama lépp dama koy delloo sëñ Touba sama lépp dama koy yaatale liggéeyub Serigne Salihu Mbacké bi nga xamee ni ci moom la nekke woon ci jàngale ak yar ndaw ñi di leen teg ci siraatul mustaqim ba tax ngeen gis jumaa ju am solo ji nga xam ne ci tey moom la fi amal boole koog daaray alquran ñu koy ubbi ngeen gis mbooloo mi kilifa yi bàyyi ko fu nekk ci mbooleem gox yi nekk Sénégal mbokki mbàkkeem yi ñi mbokkal Serigne Touba kenn desul képp koo xamee ni ci teewoo yebal nga délégation bu takku ñu ñëw ànd ak Serigne Cheikh moom Serigne Salihu Mbacké ci ubbite jumaa ji nga xamee ni si ndamul lislaam la ubbite jumaa ji nga xamee ni si ku ne xam na ni ak yokkute la ci lislaam te ndeke jekk Serigne Cheikh moom Serigne Salihu Mbacké lii lañ ko xamee woon ay daara ay juma yar ndaw ñi teg leen ci siraatul mustaqim jëf ji rëy lool kàddu yi néew lool foo ko fekk ma ngi ci waar wi di liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul démbam kenn mënu koo wuutale ak teyam ndax démbam ak teyam lépp mooy xidma liggéeyal sëñ Touba Xaadimu Rasuul ci liggéey boobu nag la nekk ba tax jumaa ji mat daara jeetam ngeen gis ko ngeen gis mbooloo mi bàyyi ko fu nekk tàmm see dugg si ngir ubbite jumaa ji nga xamee ni si ki nga xamee ni mooy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Abdoul Khadr moom la Serigne bi jox ndigal mu fas yéene koo ubbi tey ci ajuma ji taalibe yi bàyyi ko fu ne doo ngay laxasaayu Serigne Saliou Mbacké yi doo ngay tarbiye wi ñoom itam kenn desul jëwriñ ji nga xamee ni si moo féete Mbacké muy Serigne Khadim Tine te ku ne xam diggante Serigne Khadim Tine ak ki nga xamee ni mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké waajuram mu sell wa bàyyi góor a Tine léppam Serigne Saliou Mbacké la woon fi bàyyi ko ba léegi lépp dafa yokku Serigne Khadim Tine takk laxasaay ànd ak jëwriñam Serigne Maguette Tine ànd ak mbooleem njabootu Serigne Gora Tine topp ci ginnaaw Serigne Cheikh moom Serigne Salihu Mbacké lu mu leen sant ñu def te du leen gis ci lenn loo xamante si dina leen ko tere guddi ak bëccëg moo tax lu jiitu wàccaayu bis bi Serigne Khadim Tine dugg fu nekk ci yégle bi ak woote bi bis beetem mu ànd ak jëwriñam yëpp ànd ak mboolem mbokki waajuram mu sell ba bàyyi Gora Tine ànd ak ñi nga xamante si mooy seen jëwriñ ci Mbàkke Bawal ñoom ñëpp ñu teew tey ci jumaa ji mbooloo mi moom ngeen gis ñu dugg ci nii presse bi itam ñoom ñëpp ñëw nañu fa tabarakallahu lim boo xamante si kenn mënu ko tak autorité yi itam ñenn ñi ñëw nañu mu ñu yor ay ndombay tànk ci dëkk bi kon li ñuy njëkk def rek mooy bàyyi leen ak jëwriñ Serigne Khadim Tine li ñu leen ko waxe woon mu yëkkati kaddu bala ñoo ànd ak yéen nag dugg ci biir jumaa ji ànd ak yéen ci ambiance bi ànd ak yéen ci xew-xew bi nga xamante si ndamul lislaam la kon ñu bàyyi leen ak jëwriñ Serigne Khadim Tine moom Baye Gora Tine. salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di ci jiital nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké sama borom yàggal ko suñu kanam te wéral ko te kattanal ko baax di nuyu bu baax suñu jàmbaar suñu sang bu tedd bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di jàmbaar yi lislaam di jàmbaar joo xam ne addina bépp ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg tànd ko bu wér ndax moom sagub yoon wi la sagub lislaam la tey jii de lislaam amatina ndam fii ñu taxaw nii lislaam amatina ndam ndax ñun ñu juddoo Mbacké yaroo Mbacké xam fii li mu doonoon démb tey lii tey sëriñ bi def fii lii kon de nañu xam ne
alhamdulilah alhamdulilah Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg tànn. amiin waay. damay baamtuwaat dama ne l'islam amati na ndam. waaw Serigne Cheikh rendeeti na Iblis. te suul na ko. allahu akbar. te lii kat sagu bu Mbàkke jëpp te kilifay Mbàkke yi moo xam ndaw mag ñëpp ñu ngi ànd may wax ci seeni tur ñuy santati Serigne Cheikh ndax lii moom du waa Mbàkke rek la ko defal waa Sénégal la ko defal waa addina la ko defal mayeti na l'islam dama te bu weesoo football bi ñu fi daan football waaw xam nga fii bu timis jotaan waaw ku weddi laajal ñoom Baye Jagal waaw boo fi jaaree ñu agressé la lépp lu bon fii lañ ko daan def tey tuxal tuxkat yeeg lépp naankat yeeg fii lañ daan def waaw ndax man mi wax yow bi ñuy tàmbali liggéey bi jànkonte naa fi ak ñoom lu ne def naa fi ak ñoom nag ndax dama ne woon sama bakkan bi laa ci teg waaye sëriñ bi li muy def fii mayetuma benn saay-saay mu fiy taxawal dem naa ci ba ci commissaire wax ak moom dem ci commandant wax ak moom ne leen nag bu ngeen jëlu seen i matuwaay man dinaa jël samay matuwaay maag waa kër sëriñ te suñu bakkan lañ ci teg nag waaye alhamdulilah mel na ne la sëriñ bi bëggoon am na ko kon nag dañ koy santati bu baax a baax di ñaanal nag koo xam diñ ko fàtte mukk muy Iba Gueye ndax ginnaaw yàlla ci loxoom la jaar ba teg ci loxo sëriñ Sall tey jii de fa mu tëdd xol sedd na guy waaw ndax moom it da laa taamu ci jot ngir jox ko sëriñ bi xam nañ ci dara daj na ci lu ne moom Iba Gueye lu ne daj na ko ci ba nam ci jotee teg ko ci loxo sëriñ Saliou sëriñ Saliou amoon ci yéene ji tey sëriñ Cheikh defal ko kon nag sëriñ Cheikh de gàcce ngalaama waaw yàlla na fi yàgg te wér na ko ñëpp ñaanal waaye jërëjëf bëggati nañ waaw lii de symbole la boo xam ne ci biir Mbàkke waa Mbàkke xamuñu sax li ñu am bala ñu ko xam ñu demaat tuuti ba ca kanam dañ koy soog a ubbi nag moo tax mënaguñ ko xam waaye bu ñëwee ba ci kanam dañu xam ne sëñ Cheikh li mu ñu defal amuñu ak payam jërë ngeen jëfal ñu ngi sant ñëpp di sant ñi fi teewoon kilifa yi fi teewoon muy waa nguur gi muy kilifay diine yi kilifay aada yi soppe yi wóllëre yi ak kum mën a doon mag ndaw jigéen ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ci turu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci turu njaboot gépp jërë ngeen jëfati sant nañ leen gërëm nañ leen ñu ngi sant presse bi di sant ñëpp bàyyiwuñu kenn jërë ngeen jëf seen Cheikh kon mbokk yi yéen a ko gis muy jataay boo xamee ni si nag naqari woon naa liggéey lool ci wàllu image ngir doomu aadama yi xër gu ñu xër Serigne Saliou Mbacké xër gu ñu xër ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké ñëpp teew ba tax ni ñu bëgg na liggéeyee ba képp ku fa teew ñu mën a wane image am mën a waxtaan ak moom man koo wane jël julli gi ci kàddu yeeg yëpp loolu xaw a na jafe lool ngir doomu aadama yi xër goo xamee ni si xër nañu ko ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké organisation bu takku sax ak njàmbaaruk ñi nga xamee ci ñoo yore woon organisation bi moo tax lii ñu mën koo am nekkoon wax dëgg yàlla dana jafe lool ñooñu itam ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di yokk a ñaanal nag Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké ndamul l'islam la jàmbaar la li arab di wax naan bariwaane kenn ku taxawaayu junni waaye am na junni yoo xamante ci taxawuñu taxawaayu kenn sax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou de moom kenn ku taxawaayu junni la ëpp na junni boo bëggee xam kan mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké demal fële ca xel koom dinañu la wax kan mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou demal njàpp ndal dinañu la ko wax demal ndookaa dinañ la ko wax demal njenne dinañ la ko wax demal Daaru Salaam Maodo Murit dinañu la ko wax gëwéerul ci réewum Sénégal foo jaar di nga taseeg ndaw loo xamee ni si dina leen Serigne Cheikh nangam la def sama njàng Serigne Cheikh nangam la def sama jikko te loolee kat Serigne Cheikh boole bu ko ki wax jëf rek ku dem ma dem ku demul ma dem nekk ci waaru di liggéeyal Serigne Touba kon la Serigne Touba doon ñaan yàlla muy njaboot gu sell gu barkeel ñu ngi nii ku bëgg référence ma ngi nii ñii ñooy ñi nga xamee si jar nañoo wane seen taxawaay jar nañoo wane seen liggéey ndax seen lépp fa mu doore ba fa mu jeexee Serigne Touba la kon Serigne Cheikh ñoo ngi koy ñaanal yàlla mu may ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram ñoo ngi ñaanatam jumaa ji ginnaaw bu ko Serigne Cheikh defaree ba àggal mbooloo mi xam ne ñoo ko moom ñu fay jullisee ndax kat jumaa loolu moo tax Serigne bi def ko fa ñu àndan ak seen chaîne bii di Ndaam TV ak Benno 28 ci wàllu caméra bi Serigne Cheikh Lo numéro 4 ci wàllu commentaire seen mbokk Mortala Fall ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous beneen yoon jërë ngeen